nguur gu bees suñu borom boole la ci ñi bokkoon ci xeex bi mu mel ni kon jeunesse bi am na ndam waaye Serigne Bara am na ndam bi nga engagé ci xeex bi ndax da nga yëgoon lii wala loo gisoon la wala da nga jàpp ni rek li fi nekkoon nekkul lu baax lu arrangé réew ba tax nga xar ca tànk tubéy. waaw liñ nekkoon mooy li nga xam ne moom la yàlla bëgg mooy dëgg ndax bu ma fàttalikoo daaw nii defe naa ne mu ngi fekkoon juste Diomaye Faye di doog a am 8 jours ci kaso bi defe naa parce que booba jàpp gu bees la sama interview yi ma defoon fii ci daaw yëpp maa ngi doon wax pour ñaan ñu bàyyi ko ak doon wax tooñ giñ ko tooñoon kon donc buñ demaatee ba tey jii mu nekkaat koré gi même bis suñ borom jël kàttan gépp teg ko ci loxoom loolu dañ ciy jàng yàlla xam ne yàlla maanaam féeteeg yow rek moo am solo te ñun nag yàlla rek la ñuy wër ci lépp luñ mën a nekk loolu moo taxoon ñu ànd ci xeex bi di ci xeex ba tey li am te yaakaar naa ne dinañ taxawaat fii nañ doon wax daaw ñu di ko wax niñ ko doon waxee daaw ñu waxee ko noonu su ma xoolee rek benn jàngat bu ndaw mooy imaamu daaw bii defe naa ne korite gi jàll groupe bi Diomaye Faye bokk wala boog bi ñuy xeex pour taxawal lii dëkkal nañu sax safara neexut waaye dinaa ko wax te wóor na ma ne tey du jàkkaarloog Diomaye di ko dëkkal safara kon moom dina soppi discours am may wax loolu waxuma ko moom en tant que moom waaye damay woo imaam yi sama wax ji ñoom laa koy wax ñu delluwaat ci yàlla ragal yàlla xam ne kaddu giñ yor ci biir jàkka moomuñu ko kaddu yàlla la kiñ fa taxawal yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la kenn amul droit taxaw ci jàkka di wax loo xamante ne ci sa bakkanu bopp nga ko teg wala sa intérêt yi bopp ngay lijjanti suñu ko defee rek président Macky Sall ñëw ak président Diomaye Faye ñëw ak président Sonko ñëw ñooyam ci ñun li ñuy wax yàlla lañ koy waxal duñ ci xàmmee Samba ak Demba waaye bu fekkee président Macky Sall dafa ñëw nga jël sa discours taaye ko ba mu jekk nga ciy wut lu ko neex bu subaa bu Diomaye ñëwee nga soppi discours bi di ko taayewaat di wutaat lu ko neex te yàlla nekkut foofu alxuraan ba ko yàlla waxee li nga ëpp na junni at kenn ku nekk ci ñun boo wéetee di ko jàng day mel ne yow lay waxal cela veut dire que mooy dafa wiise dëgg gi di ko wax ndax dëgg rek moo sax alxaqu saabit kon loolu imaam yëpp laa ciy woo ñu delluwaat ragal yàlla ndax sañ naa leen koo wax ndax kenn laaj seen biir ndax man imaam laa ñu delluwaat ragal yàlla te sàmm yàlla ci sunuy wax ndax imaam yi seen discours bari na ci loo xam ne politique la ak di néewal doole opposition tey nag mën naa maa wax sax bu ma neexoon ma ne du ma nekk ci opposition kon bu ma neexoon du ma ko wax waaye nañ bàyyi di néewal doole opposition ci suñ micro yi jàkka yi ak suñ min bari na nag imaam yoo xam ne dinañ wax te yàlla tax waaye bari na ci ñoo xam ne dañuy politigaale nañ ko bàyyi gis naa démb imaam yuy laaj sukaru koor ma wax leen ne koo xam ne ba muy bu nekkee ci musiba doo ko ne masta bu nekkee ci xéewal bu ko ne musalma te nag daaw Diomaye ba mu nekkee ca kaso ba mënoon nañoo wax ba tudd ko wala ñu wax ba tudd tooñ kiñ ko tooñ tabaski gii jàll mi ngi fekk président Ousmane Sonko ñu barricade ko ca këram julli jiwut di mbokkum jullit ñu tooñ ko tooñ gu leer nañ imaam yëpp yu ci bari bokk sëmp ci seen làmmiñ ne miig tey nag buñ bëggee ne ko sa xéewal gi mosal ma ci mosal ma nag mastaa ko jiitu man mii di wax ak yow tabaski gii jàll ca kaso ba laa ko jullee te sama mbokki imaam yi ñëpp dañoo sëgg mu jàll doon wut lu neex Macky Sall loolu nag nañ ci jàng waxuma ko pour xaste waxuma ko pour feddali lu ñaaw waaye nañ ci jàng xam ne yàlla rek a wóor kenn amut doole kenn amut kàttan ku dul yàlla doo dara yàlla rek a fi nekk kon nag buñ demee ba jox la minbar nga taxawaayu suñ borom fàtteel sa bopp tey waxal yàlla su ko defee kon lépp dana mel ne li nga wax ren ak li nga wax daaw ak da ngay jël waxu Cheikh Ahmed Tidiane boo xam ne ba mu koy wax seen war a ngi dund soo ko tegaatee tey day mel ne yow lay waxal parce que boobu yàlla rek moo taxoon muy wax te yàlla du fi jóg waaye nit moom jërta waxal jërta jaamu ndax nit moom du dara waaw loolu rek laa amoon message bu may lancé nga nekk tey xañ na la sa njaboot yaa nga ne daaw ñu ngi la fekk ci kaso bi nga julleeku lépp ci dëgg rek mu mel ni même bu la dee rey dëgg moom seen baara ci lay nekk guddi ci lay nekk ba ci xam nga àdduna moom loo gis daa metti ñun ñi ñëpp suñu way jur yi biñ ñuy jur daa metti ci ñoom waaye ndax liñ ko jënde woon jar na ko wala jëru ku ne xam na ne xeex ak opposé wu rek dafa metti surtout ci sëriñ sax waaye nag ndax li ma doon def li ma ko jënde jar na ko wala jaru ko loolu tey yaakaar naa ne ku xool di nga xam ba xam liñ ko jënde jar na ko wala jaru ko
man wax naa ko président Ousmane Sonko ma ne ko toogal ngay seetaan télé di nelaw di noppalu parce que yéen def ngeen résultat ba pare. parce que Macky Sall fi mu jëmoon ku mën a fexe ba mu wan ñu gannaaw dem bàyyi ñu fi loo defati rek baax na. mu mel ne pression bi def na résultat mu mel ne pression bi ngeen toog président te bokk na ci li ko pété du ba tax. jërul pression moom sax amul pression waaye damaa bëgg mu gën a noppalu ñoom jomaay ñu gën a dalal seen xel di dallu di football yi di def lépp parce que ñoom def nañ résultat ba pare. parce que bu dul woon ak ñoom heure bii président Macky Sall mi ngi fi jëmee réew mi foo xamante ne kenn xamul fan la. xeex biñ xeex ak moom tey la seen i jëmm tey la seenu njaboot ba tax Macky Sall dem loolu comme doyul résultat doo gis résultat. premier gouvernement bi nga xam ne 25 ministres ak li nga xam ne moom la ñu wax moo di reddition des comptes ak yooyu tey ban jàngat ngay def ci début gouvernement woo maanaam Bassirou Diomaye Faye. waaw xam nga yooyu xajut fii dafa xaw a politique 25 ministres ak yooyu. waaye li mën a am rek mooy man maa ngi dalal xelu tey ci yàlla rek lañ mën a wax ba beneen yoon ñu def interview wax ci àdduna ak ay ministre mais daal li wóor mooy ku dem ci alxuraan laaye ji nga xam ne mooy wa ma tasaauna ila an yasa allahu rabbul alamin boo ko adadee nga bind Ousmane Sonko bind Bassirou Diomaye Faye ñoo tolloo net loolu nag te boo defee Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy fukki laa ilaha illallah kon nag mbir mi mbirum yàlla la nguurug yàlla la yàllaa ñu ko jox yàllaa koy sàmm te na ci sénégalais yi dalal seen xel dina neex dina yàgg. incha allah kon baax na. Cheikh Bara 18h nit ñi tàggal muy nekk carte gi leer mu mel ne sénégalais yi dañoo meroon waaye dañoo toogoon di xaar 18h premier tour mu jeex tàkk. waaw loolu leeroon na bu yàgg koor gi wàññi na ci dara génnuk Sonko kaso wàññi na ci dara parce que bari na ñoo xam ne bi Sonko génnee kaso seen xel dal na dematuñ defuñu dara mais bu fekkoon Sonko mi ngi ci kaso bi 80% dañ ko gis ci élection yi parce que nit ñi boo bëggee dégg-dëgg Ousmane Sonko lañ bëgg. te liñ doon def yéene lañ ko booleel moo tax ñu woor di wate. ay tooñante la kenn toogul muy dox. waaw parce que kenn ku nekk boo toogee du dox. waaw Oustaz Modou Fall toogut day dem TFM muy dox kon kay moom toogut bokk ci boppam. déedéet xëy na loolu ay tooñante la yu nekk ci penc bi rek xam nga Oustaz daa bëri kaf. loolu la rek.